lamb ji ay millions koy def kon sponsor yi ngala nañ ñëw jàppale Abdoulaye Diakhaté bi mais nañu waxante dëgg boo jëlee jam ceeli jël général Malika mu nekk lamb joo xamante ne novembre presque moom la nañuy waxtaanee promoteur bi jël ay millions def si sponsor yi nekk fii ñoo ngi koy dégg ñoo ngi koy gis mais nañ ko ñëw jàppale kii wax na ba xam nga wax na lépp waaw du nuyuwaat gars yëpp nag di ziaraat gars yëpp xam nga am nag benn message bu am solo bu ma bëgg a lancé journalistes yi nga xamante ne ñoo fiy teew ñun ay promoteurs yu ndaw lañ te buñ tegee suñu làmb bugguñu kenn ñëw ñu koy téye si bunt bi te xam ngeen ne Bamba Millano moo woote samedi 2 novembre arène nationale diggante imposé Souley Gaynde mu nekk ay journée boo xamante ne ni ay xale doo nga siy bëre yéen journalistes yi da ngeen a war a jàpp si liggéey bi comme ni koy kii di defee damay fàtte tur bi waa Jandeer sama mbër yëpp ñoo nañ jël te journalistes yi mën nañ 30 doo si gis kenn ko dem jëli mbëri Bamba Millano bu jour làmb ja bu la Bamba nee taxawal si bunt bi nga mer dem sa yoon te tamit loolu rafetul ñu ñëpp ay frère nañ ñoo war a ànd bokk nday ak baay xam nga di wax nag Abdoulaye Diakhaté taxawal na làmb ju neex le 3 su ma dóoree le 2 novembre ba pare moom mooy ñëw le 3 agali di lancer waat nag benn message bu am solo muy ñun man Bamba Millano Beug tey jii su ma melee nii jël sama xaalis investir ko si làmb jël ay millions def ko si làmb ginnaaw yàlla président Bira moo tax dafa nekk suñu président boo xamante ni man boog su ma sañoon ministre bi la ma dem ministre xawma la monsieur le ministre xawma day bàyyi Bira fii mu continuer ñun Bira moo ñu doy moom lañ bëgg duñ bàyyee lépp bàyyi Italie bàyyi Milan bàyyi Angleterre bàyyi fépp ñëw ba fii jël suñuy millions def ko si làmb ginnaaw yàlla Bira moo ñu xajal soo ko message mu tontu la boo ko woowee mu jël la boo ñëwee fii boo ko bëggee gis doo am problème kon boog ñun ndaw yi ñun jeunes yi nga xamante ne ay promoteurs yu ndaw lañ ñun Bira lañ bëgg tey moom lañ bëgg suba bu ñu ko kenn changé bu ñu kenn indil keneen ñun Bira donga ñu doy Bira sa kaw sa kanam ñun moom lañ bëgg de waaw bëgg naa nag ngeen dégg lii may wax ñun Bira moo ñu doy lu ñu mel nii tey ginnaaw yàlla moo ñu ko def moo ñëw ñu altine promoteur yëpp woote nañu fii ci buntu CNG altine na fi promoteur yëpp daje ku ko dégg mooy sa convocation. loolu nag laa bëggoon am su lu may leeral moo taxoon ma ñëw nag di leen sant di leen jaajëfal ma bëgg a ñëwaat nag si jëm ceer yi nag ba mu dalee bëri ba léegi moo nga doog a am adversaire bu mel ni général Malika tamit am na combat parce que ñoom ñaar ñëpp ay jàmbaar lañ lamb ji ay millions koy def kon sponsor yi ngala nañ ñëw jàppale Abdoulaye Diakhaté bi mais nañu waxante dëgg boo jëlee jam ceeli jël général Malika mu nekk lamb joo xamante ne novembre presque moom la nañuy waxtaanee promoteur bi jël ay millions def si sponsor yi nekk fii ñoo ngi koy dégg ñoo ngi koy gis mais nañ ko ñëw jàppale kii wax na ba xam nga wax na lépp waaw du nuyuwaat gars yëpp nag di ziaraat gars yëpp xam nga am nag benn message bu am solo bu ma bëgg a lancé journalistes yi nga xamante ne ñoo fiy teew ñun ay promoteurs yu ndaw lañ te buñ tegee suñu làmb bugguñu kenn ñëw ñu koy téye si bunt bi te xam ngeen ne Bamba Millano moo woote samedi 2 novembre arène nationale diggante imposé Souley Gaynde mu nekk ay journée boo xamante ne ni ay xale doo nga siy bëre yéen journalistes yi da ngeen a war a jàpp si liggéey bi comme ni koy kii di defee damay fàtte tur bi waa Jandeer sama mbër yëpp ñoo nañ jël te journalistes yi mën nañ 30 doo si gis kenn ko dem jëli mbëri Bamba Millano bu jour làmb ja bu la Bamba nee taxawal si bunt bi nga mer dem sa yoon te tamit loolu rafetul ñu ñëpp ay frère nañ ñoo war a ànd bokk nday ak baay xam nga di wax nag Abdoulaye Diakhaté taxawal na làmb ju neex le 3 su ma dóoree le 2 novembre ba pare moom mooy ñëw le 3 agali di lancer waat nag benn message bu am solo muy ñun man Bamba Millano Beug tey jii su ma melee nii jël sama xaalis investir ko si làmb jël ay millions def ko si làmb ginnaaw yàlla président Bira moo tax dafa nekk suñu président boo xamante ni man boog su ma sañoon ministre bi la ma dem ministre xawma la monsieur le ministre xawma day bàyyi Bira fii mu continuer ñun Bira moo ñu doy moom lañ bëgg duñ bàyyee lépp bàyyi Italie bàyyi Milan bàyyi Angleterre bàyyi fépp ñëw ba fii jël suñuy millions def ko si làmb ginnaaw yàlla Bira moo ñu xajal soo ko message mu tontu la boo ko woowee mu jël la boo ñëwee fii boo ko bëggee gis doo am problème kon boog ñun ndaw yi ñun jeunes yi nga xamante ne ay promoteurs yu ndaw lañ ñun Bira lañ bëgg tey moom lañ bëgg suba bu ñu ko kenn changé bu ñu kenn indil keneen ñun Bira donga ñu doy Bira sa kaw sa kanam ñun moom lañ bëgg de waaw bëgg naa nag ngeen dégg lii may wax ñun Bira moo ñu doy lu ñu mel nii tey ginnaaw yàlla moo ñu ko def moo ñëw ñu altine promoteur yëpp woote nañu fii ci buntu CNG
altine na fi promoteur yëpp daje ku ko dégg mooy sa convocation. loolu nag laa bëggoon am su lu may leeral moo taxoon ma ñëw nag di leen sant di leen jaajëfal ma bëgg a ñëwaat nag si jëm ceer yi jëm ceer yi nag ba mu dalee bëri ba léegi moo ngi doog a am adversaire bu mel ne général Malika tamit am na combat parce que ñoom ñaar ñëpp ay jàmbaar lan